What up guys? What up guys? What's up everybody? Sama gars yi waaw mais tey moom prise bi gudd lay doon parce que sama gars yi laa toogal naan caan quoi maa ngi président zone Iba Sow waaw moom moo géré zone 2 bi quoi mais stade bi xool leen ci Iba bon sama gars yi assez parlé bon tey ci li may wax mooy damay wax ci Y'en a marre waaw 350 millions yi Enda Lutte Africa après tëjee nga ko Blindé kon du ñàgg fenn parce que affaire yi gàtt saf lay doon bon li may wax ci Y'en a marre waaw 350 millions yi bon dama seetaan 7TV gis ma loolu mu wax ci 350 millions yi donc ñoom nangu nañ financement bi quoi nangu nañ ne ils sont financés de par l'extérieur yaa ngi mais nañ financé bi après dinañ audité di leen topp dërëm par dërëm quoi ma ne malal dafa baax rek parce que man Sénégal dama gisul lu fi jar ay masla wala ay lii ay leneen quoi man fekkoon ñoom opposition bi mooy financé Y'en a marre opposition bi le financement vient de maanaam comment dirais-je si Malick Gakou la jógee wala si Bougane wala whatever beneen parti laa man Y'en a marre mën na fi sax nekk c'est des gars xam ne ils sont maanaam jaruñu dara wàcc nañ seen kii ak loolu noonu tu vois mais financement bi beneen kii moo ko def beneen entité bu nekk fële si biti leen financé mais Y'en a marre bu leen neexee ñu jël xaalis bi te waruñu nekk naan ay kii dañu koy jël par force mais Y'en a marre bi sillonné pays bi teg ay baafalam isanfil teg ay baafalam ay kii dugg si population bi loolu mooy kii noonu xaalis boobu fu mu koy jëlee fa la koy jëlee beneen bi jàppuñu leen fi Congo di leen waaj a rey seen vie ñu koy mettre en jeu tu vois nga xam ne ñooñu jaruñoo gën a mën a financer que député yi nekk fii toog fii di xaar Macky Sall jox leen voix kii loi pour ñu voter ko ak population bi kenn xamu leen ak au conseil yi ñu jox ay jibu 75 millions ñuy wër tali bi di xool wër tali bi di si mel ni ku nekk promenade au conseil amuñu benn njariñ ñu leen jox ay oto 75 millions nga xam ne loolu doo jël 350 millions nga jox ko gi malal da nga baax sax nga ne fii télé di masla jël leen lu leen neex ba xam ko ba kenn laal leen man Y'en a marre waaye malal da nga ko seral sax ay financement ngeen di reculer naa ni amu leen benn explication boo leen di jox ñoom ñoo leen gën a salté trop toujours ñu jox leen xaalis te duñu xaalis bu ñu koy dugal au conseil yi seen budget bi amu leen njëriñ ñu leen di fay defuñu dara député yi ñu leen fay 3 millions xam nga ñaata millions passeport diplôme defuñu dara teewul population ngeen sonal nit ñi sama temps mi ngi jeex quoi tama dugg si ngaa ko Blindé beneen bi mooy Sénégal xam nga ñoo la bàyyi boo sàccee bëy wala nga sàcce ginaar ñu dóor la mandat de dépôt bàyyi la duñu xool sa procès duñu la àtte sa yaay di jaabante ba AVC nga nekk ci condition yu salté ci prison bi isanfil am ay heure mujj feebar isanfil te bu nit sàccee 10 milliards wala 20 milliards comme ay ñu may bañ a tudd ñu utal leen chambre à part yóbbu leen ay camp pénal jox leen ay clim seen jabar yi di leen seet ñu lekk ay ginaar injustice boobu moo war a jeex affaire Ngaaka Blindé bi dama metti affaire bu fekkee ne Ngaaka dafa photocopie ay xaalis kese pour tourner clip loolu jarul ñu koy jàpp ay 1 an affaire noonu procès bi dañ ko àtte mu gaaw ñu xam si lu mu féetee su fekkee daa am leneen tamit ñu wax ne leneen moo si ne mais nga gis koo xam tey ji maanaam bi ñu bëggee àtte Khalifa Sall dafa yàgg avance caisse lañu def même pas 2 semaines ñu àtte ko tëj ko parce que arrangé na leen léegi bu dee doomu baadoolo bi sàcc bëy wala benn Ngaaka Blindé buy rab ngeen jël ko fàtte ko mettre à kii parce que moo am fi di jaay injustice boobu moo war a dakk procès bu passé 3 décembre rek na gars yi def manifestation soit da ngeen koy condamné mu tëdd lu muy tëdd mu xam ne fii la féetee ngeen bàyyi ay yaataa yumbe bi on voit pire justice bi dafa demee boor quoi bu leen sàccee ay 10 milliards wala ngeen bëgg ko tëj pour ay élection yi ngeen bëgg procès bu dee benn rappeur wala benn jaaykatu may ngeen téye ko fàtte ko foofu muy feebar nekk ay conditions inhumaines injustice la gars yi war a wax te duñ ko wax priorité yi maa ngi dëgg vidéo dama mer quoi sama gars yi mooy loolu bëggee bu leen fàtte abonné